bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. baabu sifaati. kon jeexal nañ baabu maxaarijil xuruuf ci téere bii di almuqaddimatu aljazariya. ñuy dugg nag baabu sifaatil xuruuf, mooy bunt bi muy jàngalee meloy araf yi. arafu ci nekk dafa am maxraj am sifa mooy lan? aw melo woowu nag jubluwuñ ci melo woo xam ne dangay xool xarf bi nga gis ko ca, waaye ñi ngi ci jublu kayfiya, maanaam naka la ñuy jànge xaraf wi. nga buñ waxee arafu nekk am na génnuwaay. su fekkee ni araf yi dañoo bokk ay génnuwaay, léegi nag lan lañ leen di xàmmee? sifa mii nag moo ñu koy mën a jàngal. sifa ay njariñam bokk na ci dañuy xamal lan mooy différence u diggante araf yi nga xam ne ñoo bokk fu ñuy génne. wax boo ko doon misaal rek danga naan ñaar ñii ñoo bokk fuñ dëkk, ñoo bokk fuñ jóge, waaye bokkuñu melo, bokkuñu ay jikko, bokkuñu ay doxalin. loolu la nag sifa mooy kayfiya bi ñuy jàng xaraf bi. loolu la ñuy jàng tey, lu am solo la. dana tax tamit ñu gën a jekku maxaari ji, gën a jekku làngu arab bi. ndax loo gën a mën maxraju xaraf bi gën a mën sifa wi, da ngay gën a mën xaraf bi, te bu boobaa saw tudd gi ngay tudd xaraf bi day gën a set, day gën a rafet. bu ñu jàng sifa tamit danañu jàngal maanaam araf yi niñ ëppantee doole. dafa am araf yoo xam ne araf yu am doole lan, am araf yoo xam ne araf yu néew kàttan lañ, yu woyof lañ. yooyu yëpp tamit dañu koy xamal. loolu lépp mi ngi dellu ci lu comme li ñu waxoon rek, dañu gën a may fasaaxa ci langue bi ñuy jàng muy langu arab. sifa yi nag fukk lañ ak juróom-ñaar, waaye buñ jàngee bay di ba mu jeex incha allah yëpp dana leer suñ bopp. ñu tënkaat ko nag. mu ni sifaatuha, sifay araf yi ba ca njëkk moo di jahr. baatub jahrun mooy lan? suñ ko doon firi ci langue bi nii de dañ naan mooy béral wala siiwal, waaye nag waa tajwid moom déggewuñ ko noonu, duñ ko firee noonu. ci langue bi loolu lay firi, mooy béral, waaye nag fireewul loolu. jahru mooy lan? jahru mooy araf yi nga xam ni boo leen di tudd, boo leen di génne ci maxraj bi, dañuy sukkandiku ci maxraj bi lool, dañ cay jàpp ba mu dëgër, ba sa noyyi gi du ànd ak moom di wéy. maanaam araf bi bu son bi ñëwee ba nga tudd araf bi ba noppi, araf bi nag day sukkandiku ci maxraj bi fa mu war a génne. daanaka mën nga ni danaan fa dafay yem képp, bañ koo romb. du ànd ak dëgër gi muy dëgër foofu, jàpp gi muy jàpp ci maxraj bi, sa noyyi gi du ko romb di jàll. loolu moo tax ñu tudd ko jahr. incha allah bu ñu limee araf yi dana leer. mën naa cee joxe misaal sax, mooy lu mel ne ib baa de ni muy sukkandikoo ci ñaari tuñ yi, noyyi gi du ko romb, danaan ib, yam fa képp, tëju. dëgër googu muy dëgër loolu la ñuy tudde jahru. ib bi ci topp mooy rixwun. mën nga ko tudde bu la neexee raxaawatun, mooy ak yolom. dafa am ay xaraf yoo xam ni am nañ melo wala kayfiya boo xam ne boo leen di wax day ànd ak yolom. incha allah bu misaal yi ñëwee dana leer. mën nañ ci joxe misaal lu mel ne ih boobu dafa ànd ak yolom. gi mooy lan? mooy son bi bim ñëwee ba ci génn waaye xaraf bi da ko romb, son bi dafa génn ba ci bitti. xam nga son bi dafa continuer.
loolu mooy arraxaawa yolom googu mu yolom. mustafil mooy lu wàcc, istifaal mooy lu wàcc. dafa am araf yoo xam dañoo am melo woo xam dañ koy tuddee melaw istifaal, mooy araf yi dañuy wàcc. maanaam lan mooy wàcc? làmmiñ wi du jëm kaw waaye day jëm suuf. loolu mën nañ cee joxe lu mel ne ian tëjuma sama gémmiñ, yëkkatiwuma sama làmmiñ dafa wàcc. yooyu araf yooyu ci arafi istifaal lañ bokk. misaal rek laa ci joxe waaye lépp dana gën a leer ci kanam. munfatixun mooy ubbeeku, mën nga koo tuddee infitaax mooy ubbeeku. dafa am araf yoo xam ne dañuy gémmiñ gi day ubbeeku, kon da nga ci dégg am na yenn araf yoo xam ne gémmiñ gi day tëju, kon infitaax aw melo la mooy ubbeeku. mën nañ cee tudde lu mel ne is boo koy wax dara ci gémmiñ gi du ubbu, day ubbeeku. musmatatun am na lu ñu wax musmata, mu araf yoo xam dañuy am ismaat, bu la neex nga tudde ko ismaat lu muy firi ci loxo mooy al manu tere, am na looy tere. loolu liñ ci jubloo wax mooy am na xaraf yoo xam ni daa am luñ ciy tere. maanaam am na ñu koy firee ci boroom xam-xam yi naan ismaat maanaam ni ngay tudde araf bi dafa dëgër, doonu daal lu yomb ba nga xam ne tudd gi daa yomb. am na ñu koy firee tamit naan am na lu ñuy tere. loolu ñuy tere nag buñ duggee ba ci leeral gi incha allahu dañ ko leeral, moo tax ñu tudde ko xuruful ismaat. lu mu ci teg nee na waqul na nga wax addidda safaan ba, mooy safaanu juróom yi mu wax. kon lim na juróomi melo. bi ci njëkk mooy aljahru, al raxaawatu, al istifaal, al infitaax, al ismaat. mu wax nag seeni safaan, ñoom tamit seeni safaan nag bay di ci topp moom lay lim na juróom. su limee seeni safaan juróom la muy fukki maxaraj yooyu incha allahu taala tey mooy doon suñu darsu. bay di ci topp ci lay lim seen safaan. lan la wax mu ni mahmuusuha mooy araf yi ñuy def hams ab sifa la, mooy safaanu melo yu mu njëkk a wax te mooy jahru. hamsu ci loxa mooy lan? mooy nëbbatu. am na ci alxuraan fala tasma'u illa hamsa, nee na bu yowmal xiyaamee doo dégg lu dul hams. hamsu mooy kàddu gu suufe, maanaam bu ñuy dox jëm ca bis penc ba dàll yi ni muy dale wala suñ tànk yi ni muy dale ci suuf, dégg gu sew googu ngay dégg, teppat googu nga xam ne ndànk nga koy dégg, ndànkeer kii googu moom la ñuy tudde hams. waaw, kàddu gu suufe googu moom la ñuy tudde hams. nee na dafa am nag ci xaraf yi fukki xaraf yoo xam ne am nañ sifa boobu, mooy sifatu hams. mooy soo waxee xaraf yi tekkiwul ni nag dafa am ak kàddu gu sew goo ciy dégg, waaye dafa bëgg a wax ni rek noyyi gi day ànd ak moom, noyyi gi day ànd ak araf bi dem tuuti, muy safaanu jahru bi mu la waxoon ni la noyyi gi du ànd ak moom ndax araf bi dafa dëgër. léegi nag hams araf bi dafa nooy goo xam ni moo koy may nag noyyi gi day wéy. boo waxee xaraf bi ci maxarajam ba pare noyyi gi day wéy ànd ak moom. fukki xaraf yi hams yooyu mooy yan? mooy faa, if boo déggee noyyi gi dafa wéy, yemul néewut if rek génn ci, dañu if noyyi gi dafa wéy. maanaam araf bi nim sukkandikoo ci maxaraj bi amul doole egg ci am doole arafi jahru yi. gii nag noyyi gi day wéy ànd ak moom. if, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, saa yaa ngi dégg ñu naan la saa. boo yoroon sax dara ci sa loxo nii boo ko tiimalee mën naa dem ndax noyyi gi wéyaale noonu. noyyi gi day wéyaale. is, ik. boo waxee kaaf ba pare boo ko bàyyee loolu di rotaat ci suuf, loolu mooy hamsi gi, mooy noyyi gi nga bàyyi muy wéyaale, te loolu woyof gi mu woyof moo ko wane. it loolu mooy bàyyi ci ginnaaw, loolu moo tax ñu tudde ko xuruful hams.
kon fukki xaraf yooyu mooy moom la tënk ci fa xathahu shaxsun sakat mooy fukki xarafi hams yi nga xam ne da ngay bàyyi waale nooyi gi mu wéy. léegi nag mu ni la beneen xaraf bu bokkul ci yooyu nag mi ngi bokk ci xurufil jahri yi nga xam ne ñoom dañuy dëgër ci seen maxraj, dañuy téewaale nooy gi waaye duñ ko bàyyi. ban la ci tegoon ci kaw rixwu mooy raxaawa ak woyof. lan mooy ak yolom lan mooy safaanam mooy ak diis ak dëgër. moo tax mu ni shadiduha araf yi nga xam ne nag dañoo am sifatu shadid te mooy ak dëgër këcc. lafzu ajit qatin bakat ñi ngi ko tënk ci baat yii di ajit qatin bakat te muy juróom-ñetti xarf. juróom-ñetti xarf yooyu ñoo am sifatu shidda mooy lu dëgër. lan mooy dëgër foofu mooy foofu lu mel ne li ma waxoon ci jahru laa fi wax, maanaam sukkandiku gi nga xam ne xaraf bi noonu lay sukkandikoo ci maxraj bi muy génne ba du ànd ak son bi. tey nag du ma wax nooyi bi waaye damay wax son bi, sawtu bi bu waxee xaraf ba pare sawtu bi foofu lay yem te naan fa tekket yem fa. loolu mooy sifatu shidda. kon nga ni ma safaanam kay mooy lu yolam, mooy sawtu bi bu egsee foofu kon du fa taxaw da koy romb, mooy arraxaawa. li tax nag mu lim xaraf yi fii te limu ko fee mooy ci booy lim dara pour nga bëgg lu la noppal da ngay lim li gën a néew, la ca des lépp nag bokk fee. loolu la def, maanaam da ngay lim exception yi, la ca des nag dugg ca règle bu mag bi. dafa lim araf yi gën a néew muy sifatu shidda, nga jàpp ni yeneen yi ci des yëpp kon boo ci génnee juróom-ñett ñaar fukki des yëpp day bokk ci sifatu raxaawa. ñu misaal sifatu shidda mooy lan? ajit qatin bakat. ñu ni foofu bi ma ko waxee maxraj bi mooy foofu mooy aqsal xalq waaye nag sawtu bi mu ñëwee dafaa yam kepp dani mu jeex. mu ni ij mu jeex, sawtu bi foofu la yam, mooy shidda bi. ma ni id ma ni iq mu yam ci kepp iq, loolu mooy shidda bi, mooy sukkandiku gi nga xam ne son bi noonu la sukkandikoo, nga xam ni rombul xaraf bi fi mu ko waxee son bi romb ko fenn dani iq yam fa, ni it yam fa, ni ib ni ik ni it, son bi wéyut dafa yam foofu. loolu la ñuy tudde sifatu shidda. léegi nag contraire am safaanam mooy kon raxaawa. moom boo ko waxee da nga koy bàyyi jàll, da ngay bàyyi son bi mu jàll. nañ jël beneen xaraf boo xam ne bokkut ci ajit qatin bakat. nañ jël xaa, ñu ne ix foofu damaa bàyyi son bi mu wéy, bàyyi waale nafas bi mu wéy. waaw mën nañoo jël beneen siin is, mën nañoo den ayn mën nañoo den xayin ir foofu son bi dafa wéy, kon dafa bokk ci sifa yi nga xam ne dañoo yolom, dafa bokk ci xuruf yi nga xam dañoo am sifa bi ñuy wax raxaawa mooy yolom. kon am nañ ñaari sifa ak seen ñaari safaan. mu teg ci wa bayna rixwin wa shadidi lin omar. ñaari sifa yooyu mu wax mooy diggante sifatu shidda ak sifatu raxaawa am na ab sifa boo xam ne sifaat bayniya lañ leen di tudde. sifaat yoo xam ne dañoo nekk ci diggante bi, sifaat yoo xam ni dañoo nekk ci diggante bi. ñoom son bi du wéy bu baax. waaw son bi taxawul bu baax, jàll na tuuti, waaye nag taxul ñu egg ci raxaawa, yolamul bu baax. kon ci diggante bi lañ nekk, maanaam soow mi daal farul bu baax waaye yolamul bu baax, ci diggante bi lay nekk. kon dañ leen wax tawassut, dañ leen wax as sifaat al bayniya wala al xuyuf ay bayniya yi nga xam dañoo nekk bayna sifati raxaawa ak bayna sifaati sidda. yooyu juróomi xaraf lan ñu jox, mooy lin omar juróom lañ, muy laam nuun ayn miim ra. ñu jarabu ko xool ba xam. il dooni dafay son bi wéyut, sawtu bi jarayaanuwul demul, waaye dooni tamit dooni daa taxaw dooni daa dem, dafa nekk ci diggante bi. kon daal da nga jàpp ne dem na tuuti waaye taxul mu egg ci raxaawa ba sës ca, waaye taxul mu nekk ci mu yem ci shidda ba sës ca. il xam nga su fekkoon da nga ni il, kon il day doon ci sifatu shidda, waaye nag da nga ni il
dafa mel da nga koo xaw a bàyyi tuuti mu wéy ci raxaawa tuuti eggu fa. in boo ne woon in kon day doon ci sifaat shidda, waaye da nga ni in bàyyi sawtu bi mu wéy tuuti son bi. nga ni ci misaal déggal moom tamit sawtu bi dafa wéy tuuti. nga ni im waxoo im mu doon sifa shidda, da nga ni im ndax xunna bi sax moo gën a yóbbaale ka mu doon ci sifaat bayniya. raa moom mën ngaa jàpp ne sax sifatu takrir bi ci boppam wala inxiraaf bi moo ko gën a yóbbu sax mu doon sifaat bayniya. waaw ndax moom yemul ci néewoo rek yem ca, da nga ni ir dafa mel ne sawtu bi xaw naa wéy tuuti, moo tax ñu tudde leen sifaat bayniya. wa sab'u ulwin am na juróom yoo xam ni dañuy yëkkatiku, moom la ñuy tudde sifaat juróom-ñaar bokk sifaatul xuruful isti'la. ulwin boobu mën ngaa tudde baat bi mu doon isti'la, mooy lu yëkkatiku. dafa am ab sifa boo xam ni moom la ñuy wax sifatul isti'la. lu tax ñu tudde ko sifatul isti'la mooy làmmiñ wi day yëkkatiku jëm ci kaw, jëm ci li ko tiim ci kaw ba xaw koo laal. loolu la ñuy tudde sifatul isti'la. moom tamit safaanu sifatul istifaal la, mooy ñetteelu sifa bee ñu waxoon ca kaw. kon mooy safaanul istifaal mooy làmmiñ wi day wàcc, isti'la mooy làmmiñ wi day yëkkatiku. yooyu tamit juróom-ñaari xaraf lan. xussa, daghtin, qiz, moom la def bayna qawsayni noonu. mu ni xasar tënku nañ ci juróom-ñaari, wala mën nga ne xasara tënku nañ ci juróom-ñaari xarf yooyu muy xussa. xasara tënk na ko ci xussa, daghtin, qiz muy xoo, sood, doot, ghayin, laa, qaaf, laa. juróom-ñaari xaraf yooyu ñooy xuruful isti'la yi nga xam ne làmmiñ yu day yëkkatiku soo leen di tudd. ñu misaal ko boo seetloo bu baax ca catu làmmiñ yooyu ca biir a biir day yëkkatiku jëm ci kaw. is, id, iq, it. kon yooyu la ñuy tudde sifaatul isti'la. ñoom tamit ñooy safaanu istifaal. kon bépp xaraf boo xam ne bokkul ci juróom-ñaar yooyu rek day dugg ci xaraful istifaal yi nga xam ne day suufe. misaal ñoo di baa ndax bokku ci. ib moom làmmiñu gisoo mu yëkkatiku fenn. ish te mooy siin noonu. ij gisoo làmmiñu mu yëkkatiku ca biir a biir ñu mën kaa wax. il yooyu yëpp dafa bokk sifaat istifaal. kon bépp sifa boo xam bépp xaraf boo xam ne bokkul ci juróom-ñaari xaraf yooyu ci sifaatul istifaal lay xurufu istifaal lay bokk. wa saadu, daadun, taa'u, daa'un mutbaqa. wax na foofu ñeenti xaraf muy saad, daad, taa, zaa. nee na yooyu ñooy xuruf yi ñu tudde mutbaqata, mooy yi nga xam dañ leen di itbaaq mooy lan, mooy ak tëju goo xam ni làmmiñ wi day jóg xaw a mel ne lu lemu laal, xaw a tëju, xaw a banku daal jëm ci kaw nag li ko tiim ci kaw, nga xam ni gémmiñ gi day mel ne lu fees, tëju te fees. loolu la ñuy tudde sifatu itbaaq. ñoom nag ñeenti xaraf ñoo ko moom. buñ ko jaraboo rek gis ko. is, id, id. waaw kon sifa bu am doole la boobu mooy sifatul itbaaq. ñeenti xaraf yooyu ñoo ko moom muy sood, doot, too, zoo. ñoom ñoo moom itbaaq te mooy làmmiñ wi xaw a mel ne lu lemu daal di fees gimiñ gi nag jëm kaw. loolu la ñuy tuddee itbaaq. moom tamit safaan la ci juróomi sifa yooyu ci infitaax. itbaaq mooy tëju, infitaax mooy ubbeeku. kon bépp xaraf boo xam ni bokkul ci ñeent yooyu rek te mooy ñaar fukki ak ñeent yi des, yooye ci sifaatul itbaaq lañ bokk. wa farra min lubbin wala waaw wa farra min lubbin. foofu tamit bayna qawsayn boobu dafa tënk juróom benni xaraf yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee alxuruful mudlaqa, mooy juróom xuruf yi nga xam ñoom la ñuy tuddee xuruful yi nga xam dañ leen islaaq. sifa bi mooy al islaaq. juróom benni xaraf lañ. islaaq moomu mooy safaanu ba mujjoon a tudd fee ca kaw te mooy musmata te mooy ismaat.
waaw idlaaq lox lan moo tax juróom-benn xaraf yi ñu tudde leen sifaatul islaaq mi ngi jóge ci baatub dalqul lisaani mooy taraful lisaani catu làmmiñ wi. taraful lisaani mooy catu làmmiñ mën nañoo tudde sax taraf kese bañ a wax catu làmmiñ yu kese ndax juróom-benn xaraf yi mooy juróom-benn xaraf yi nga xam ne ci fin gimiñ gi la ñuy génne ci catu gimiñ gi moo xam ci diggante làmmiñ wi la catu làmmiñ wi wala ci tuñ yi maanaam ñoom daal ñoo gën a bunte ci xaraf yi. araf yu woyof lan yoo xam ni daanaka sax mën nga ni day dimbali baat bi ngay bëgg a wax moo lay dimbali nag ba baat bi woyof ndax bu fekkee langue bi dafa boole ay baat yu diis kese te amul xaraf yi nga xam ne xarafu idlaaq la day mujjee langue bi doon langue boo xam ne langue bu compliqué lay doon baat yi day diis waaye nag kimtaan gi nga xam ne moom la ci yàlla def wàccee ci alxuraanam ji mooy baat yi diisul diis goo xam ni kenn du ko mën a wax ndax faaw day ngay gis muy jaxase ay baat yu ay araf yu woyof ak araf yu diis araf yu woyof yooyu nag juróom-benn xaraf yi lan mooy araf yi nga xam ne moom ci catu gémmiñ gi la ñuy génnee moo xam ci tuñ yi la moo xam ci catu làmmiñ wi moom daal ci ñoo gën a jege bunt bi ci fi nit ki di waxe te mooy gémmiñ mooy faa gisal faa if moom mi ngi génne ñaari bëñi kaw yi jëm ci tuñum suuf mi raa moom mi ngi génn tarafu lisaan miim bayna shafatayni im nuun tarafu lisaani in laam tarafu lisaani xaw a jëm tuuti ci xaafatul lisaani min adnaaha li muntahaha il baaba tey shafatayni ib kon yooyu ñooy xuruful idlaaq ñoom nag ñooy safaanu xuruful ismaat kon li nga ci dégge mooy xuruful idlaaq juróom-benn yooyu ñooy xuruf yi nga xam ne ci cat yi la ñuy génne ismaat nag dafa xaw a màcc lool ci wàllu luga comme ni ma ko doon leeral léegi mooy waxoon naa ci kaw ni mooy tudde moom la ñuy tudde almanu mooy tere mooy lu ñuy tere mooy bépp baat boo xam ne arab la su fekkee ni ñeenti xaraf la wala juróom mënta am xuruful ismaat kese faaw mu am ci xaraf boo xam ne xarafu idlaaq la te mooy faa raa miim nuun laam baa faaw mu am ci benn manu boobu nag tere boobu moo tax ñu tudde leen xuruful ismaat defe naa loolu leer na maanaam ismaat bi ñu ko waxee mooy bépp baat boo xam ne arab la moo xam ñeenti xaraf la wala juróom mënta toggaloo dong doon xuruful ismaat ndax dañoo wax ne ismaat mooy ak jafeñ goo xam ne dafa xaw a jafe ci ñu tudd xaraf bi léegi nag pour yombal araf yi faaw mu am nag xaraful idlaaq noonu la ko boroom xam-xam yi tajwiid yi di firee kon su ma doon tënk bayit yooyu ñu jàng damay wax ni bayit yooyu am nañ fi fukki sifa dañoo lim juróomi sifa lim seeni safaan muy fukk mu jeex tàkk juróomi sifa yiñ mujj lim nag te mooy safaan yi yooyu lañ lim seen xaraf yi lu tax ñu lim seen xaraf bàyyi ci des mooy yooyu ñoo gën a néew suñ limee yu néew yi ci des yooyu suñ limee yu néew yi nga dégg ci ni beneen buñ limul rek booba ca safaan yi la bokk kon lim nañ fi hams ay arafam mooy fa xathahu shaxsun sakat safaanam mooy aljahru waaw lim nañ fi shidda ay arafam mooy ajid qatin bakat safaanam mooy arraxaawa lim nañ fi yoo xam ne dañoo nekk bayna shidda ak bayna arraxaawa mooy sifaat bayniya yooyu ñooy ay xarafam mooy lin omar lim nañ fi xuruf yoo xam ne xuruful isticlaa lañ koy wax te mooy xussa dagtin qid yooyu safaanam mooy xuruful istifaal loolu ay al istifaal mooy safaanam la ca des mooy arafam lim nañ fi al itbaaq te mooy sood dood too doo safaanam mooy al infitaax mooy araf yee ca des lim nañ fi al idlaaq te mooy wa farra ay xarafam mooy farra man labba wala farra min lubbin mooy xuruful islaaq safaanam mooy al ismaat ay arafam mooy araf yee ca des kon loolu mooy darsu tey bi am nañ fi fukki xaraf am nañ fukki sifa juróom yi lim nañ leen ak seeni safaan
ba tey mën ngaa dégg ci darsu mi tamit ni xaraf bi mën naa ñëw am sifa yu bari araf bi mën naa ñëw am ba juróom-ñaari sifa waaye li ci ëpp solo rek mooy boo xamee yii ma la limal ci ay xuruf ni yi sifa bi yi mooy arafam saa soo bëggee xam xaraf ban sifa la bokk rek jël ko nga dugal ko foofu dugal ko fa xathahu shaxsun sakat wala nga dugal ko ajit xatin bakat wala nga dugal ko lin omar wala nga dugal ko xussa daxtin qid wala nga dugal ko saadu daadu taau daaw wala nga dugal ko farra min lubbin ci boobaa ci ngay xam ba xam xaraf bi ban sifa la am bu bokkul fii rek fee la bokk mën naa bokk fii nag bokkaat fee waaye yooyu yëpp nga xàmmee ko incha allah buñ ñëwaatee nag leeral yeneen sifa yi des